ahadu salli wal tusallim sarmada ala alladhi sammaytahu muhammada nafi'u salli wal tusallim sarmada ala al-khalili wal habibi ahmada nafi'u salli wal tusallim kulla hin ala nabiyyika ra'isi salihin ahadu salli wal tusallim fi abad ala rasulika siraji man abad latifu salli abadan wa sallima ala khalilika muradil ulama latifu salli abadan ma salam ala sirajika alladhi jala dhalam اكتب له في آله والصحب خير سلامين وودح لحبي هب لرسول الله في أقلامي بشارة يا من محى ملامي وجه لأفضل فرى لخير جاءك الأخير يسوقه لخيرنا المهيب هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت المبين يا فاعلا قدمته في الأمنا اكتب صلاة وسلاما لا يرى مثلهما لمن أزال الحيرى آتي رسول الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن كتبت أن المنتخى قد فاخ من مضى ومن ياتي ومن في ذا الزمن تسليم باق وصلاة خلدت على الذي الشكل النساء ما ولدت هب لرسول الله يا ذا القدر مراده بلا أذى أو كدر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد أفضل خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mouhamed Seck ñu ngi lay fay ab nuyoo di nuyu mbokki Ndindy Actu di nuyu waa réew mi yëpp di nuyu mbokki jullit yëpp di am mbégte bu baax ci dajawaat ak yéen fii ci kër Serigne Abdoul Fattah ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk tey muy bisu Kazu Rajab di bisu Cheikh Mouhamadoul Fadal di tàmbali rek ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñi nga xam ne moo toog jotaayu borom Touba di ñaan yàlla yàggal ko fi loolu te may ko ak wér di siyaar bu baax tey ndokkeel bu baax Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mouhamadoul Fadal ci turu jawriñam Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njabootu Sëñ Fallu gépp waaye di am mbégte bu baax nag di am mbégte bu baax di santaat yàlla bu baax di santaat Cheikh Mouhamadoul Fadal bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne ñëpp xam nañ li mu làmboo ci ay ngëneel la ci jiitu mooy al isra wal mi'raj mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu yónni woon Seydina Jibril alayhi salaam mu jël si woon soppeem ba yonentam ba alayhi salaatu wasalaam Seydina Muhammad mu wuy ji woon ko ci wooteem boobu nga xam ne moom la ko wooteem ngir daje ak moom mu jox ko ci nag sëriñ boo xam ne ba àdduna di tukki moom la jullit yi di rawantee ci ku ko matal ku nekk ñu tudde la ab jullit ku ko desal ku nekk loo doon yaa ko tudde sa bopp waaye jullit moom deesul ko mën a wooye muy julli mi nga xam ne dafa bokk ci ponk yi gën a màgg ci lislaam gannaaw boo tuddee baati seede yi nga xam ne moo lay dugal ci lislaam julli mooy mandarga bi nga xam ne wala ponk bi nga xam ne moo gën a dëgër ci lislaam bis boobu nag moo dellu si ay at ginnaaw bi ñu am ci gan gu tudd Cheikh Mouhamadoul Fadal feeñ ci kër Cheikh na Ahmadul Khadim te borom Tuubaa wax ci moom wax ju rëy yoo xam ne ñëpp dégg nañu ko di ko axtaway naa maa lahu nastaqu salla alayka al akramul xallaaxu kon kooku bu fekkente ne bisam dafa dellu si waat te moom ci boppam mu daan ko dundal daawu ko woote waaye daan na ko dundal di ci sant Sëñ Tuubaa di ci sant yàlla te ba mu koy def dafa toog ba def lu jar mu war a sant yàlla ci ak dundam ndax li dal Sëñ Tuubaa ci yoonu géej gi moo ko dal ndax Sëñ Tuubaa dafa sant yàlla ci bis ba nga xam ne ca la fi jóge woon di dem moom nag dafa sant yàlla moom it ci bis bi nga xam ne ci la dikkee woon àdduna wax ne bis bi li tax ma ciy sant yàlla mooy ci laa ñëw bu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa waxit ne sant naa yàlla bu baax ndax dama teel a xëy ci toolu Sëñ Tuubaa bi
guddee wàcc lool te du ma jaafuus loolu bu ko waxutoon nit ñëpp xam nañ ne teel na ci xëy ndax ci moom la feeñe mu toqi ko tarbiye ko jàngal ko liggéeyloo ko ba gërëm ko ginnaaw bi mu fi jógee mu topp Cheikh Mamadou Moustapha ayub xilaafaam gi diiru xilaafaam yëpp mu di ko liggéeyal di aw ci ay ndigalam di sant Sëñ Tuubaa ci moom di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci moom ba noppi koo gis toog jot ayub Sëñ Tuubaa wéyal liggéey boobu ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi Sëñ Fallu bi mu fi nekkee ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp ñoo doonoon ay sëriñam ñëpp la jàppee woon ay sëriñ Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne moo mujj ci ñoom sax mag ñi nee nañ bu ko masaan a seet si sëñ bi di yëg ne ab sëriñ ma ko seeti bu toogee ci lal faw mu def noo xam ne da nga xam ne kii kilifa la def ki koy seeti boo ko fekkee mu solee dàll sax day summi dàll yi boo nuyu Cheikh Mamadou Mourtada nga xam ne loolu war ma ji mu joxoon Sëñ Tuubaa ak ñu jàppee woon Sëñ Tuubaa moo tax ba mu demee ba doon kilifa waa kër Sëñ Tuubaa yi mu jàppale ñoom ñëpp ñuy Sëñ Tuubaa di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñoom ba ñoom ñëpp mu am seen i ngërëm waaye nag wéy di liggéeyal jullit yi wéy di liggéeyal taalibé murid yi ba nga xam ne fu aw turam àgg wala fu darajam àgg rek loolu moo ko fa àggale kooku nag moom la bisam del si waat tey ñu woo ci waa réew mi woo ci jullit yi yëpp waaye ñëpp wuy si nag sëriñ bi di am mbégte bu baax ci ni njabootu l'islam yëpp wuy see ni waa réew mi yëpp wuy see ndax ku ne ngi fi ay jullit ak ñu dul jullit loolu nag xam fi Sëñ Fallu toll ci réew mi ak li ko réew mi jaraloon ak fi mu àggoon ci di taxaw njabootu l'islam bi njabootu réew mi moo tax ñëpp nag delloo ko njukkal bi mu wootee ñëpp jóg wuy si ko ñu ngi sant ñëpp ci loolu te ñaan nag ci darajaam ak mbaaxam jëpp aaju joo xam ne waaye indaale na ko fi wala yore di goo xam ne waaye indaale na ko fi rek yàlla jaarale ko ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal barke bis bu tëdd bi def ci saafara ba borom bu delluwaatee mu yëg ci boppam loo xam ne wóor na ko ne lii bokkut ak la mu indi woon Touba waaw ñi fàttali ne cérémonie bi nañ ko baaxoo defee buñ màggalee ba ca ëllëg sa muy talaata ci 10 heures lañ koy def ci kër Sëñ Fallu nañ ko daan defee at yi jàll dafa fekkoon dëkk bi nekkoon ci ay xat-xat waaye ndigal tënkoon muy ndigalul xalif général Cheikh Mamadou Mountakha ñu fi yàgg ñaanal mu yàgg te wér mu waxoon ne nañ ko def ci anam gañ ko doon def dañ ji nag moo xam ne nañ ko delloo ci cosaan la nañ ko daan màggale moo tax woote bi yaatoo nii mu yaatoo waaye incha allahu li ci aju ci nañ ko daan màggale bu njëkk lépp waajal nañ ko nañ ko defee noonu sant Sëñ Fallu bu baax sant ci yàlla bu baax sant ci borom Tuubaa bu baax waaye di ñaanal julli yëpp wakfini kulla ma lam tuhibbahu li qabla tawajjuhihi ilayya wa qabla tawajjuhi ilayhi waatina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar amin ya rabbal alamin allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa thabbit li khayral imani wa khayral islami wa khayral ihsani wa hubballahi ta'ala wa hubba rasulihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa hubba kulli ma ikhtarta li hubbahu wa sa'adata ad-darain ma kifayati hammayhima amin ya rabbal alamin bila mahwin abada يا الله يا حفيظ صل بسلام على الذي لك به هذا الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واحفظ بجاهه العظيم عقدي من العيوب واحمني عن وقدي يا الله يا مانع صل بسلام على الذي به كفيتني الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وامنع بجاهه العظيم قلبي من العيوب واحمني عن سلبي يا الله يا كافي أدم خير سلام مع سلام للذي تنمو علا سيدنا محمد والآل والصحب في الحال وفي المآل ولتكفني كفاية تسر من قبل قصد كل ما يضر يا الله يا أحد صل بسلام على الذي لك به مني الخلام سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد واجعل عقائدي بجاهه العظيم خالصة واشكر به هذا النظيم يا الله يا معبود صل أبدا على الذي لك دعا